yow la kenn yow rasulillah. anta misbaahu kulli fadlin fama tasdur. anta yow rasulillah misbaahu kulli fadlin. yaay lampu bépp mbir mboolem mu waay yi mbaa mu di ko am ci mbir yëpp ci yow rasulillah ngay bàyyi. ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد وارحم الحبيب هكذا تقول بالعالم الخليل وبآل آدم الاسماء. جزاك الله خيرا. دمر الدولة جنودم ترجع على موسم كابوس جوا محمد المسلم بين فنون ni ngay ko topp wax ci yàlla Yàlla Muhammad jëlee sa feebar bu rëy waaye ba mu woowee téere bi burd moo tax borom xam-xam yi bari ñu wax ni téere bi burd la waroon a tudd di ci wér ne xasida Kaab bu Zuhayr bi nga xam ni ba mu ko wayee Rasulillah daf ko solal manto boobu la ñu waroon a tuddee burd di ci mbubu waaye mu ngi woon ci xësal bi tey nag buntu tey bi ci la ñoom ne dugg ci yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca lay waxee nag faaqa nabiyyiina fi xalqin wa fi xuluqin wala midaanu fi ilmin wala karam naa yéen ci Yàlla Muhammad kawe na mbooleem ngeen ci 124 millions yàlla daal di 313 yónni leen ñoo ngeen ci yëpp yéen ci Yàlla Muhammad kawe na leen fi xalqin moo leen gën a góor wa fi xuluqin moo leen gën jikko moom si Yàlla Muhammad waaye wala midaanu jegewuñ ko fi ilmin ci xam-xam wala karam yi jegewuñ ko ci gerte ga jegewuñ ko ci tab mun si Yàlla Muhammad yàlla ñëpp ak jàmm ku fi ñaan yàlla yàlla fajal ko ku fi ñu jàngal yàlla yàlla teggi ko ku fi ñu jàngal yàlla yàlla saafara dara xaji Mansour bu dee sëñ nga bëgg ko ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vous avez la parole. Alhamdulillah rabbil alamin. yàlla yàlla fay Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour yàlla yàlla fay itam mboolem ku ñëw teew ci jàkka ji ndax sëñ Babacar Si mu baax ma daf ñu woon ndaje moo xam ne ay xale rek a ca nekk doy ma ndaje moo xam ne ay mag rek a ca nekk doy ma ñu ni ko Cheikh Al Khalifa lan moo la doy mu ne ndaje moo xam ne mag ña ndaw ña jaxasoo lañu
ndax al barakatu ma al akaabir waaye yërmande yàlla yàlla ko sotti ci ndaw te loolu rek la ñu gis ci jotaay waxtaan bi mën na ñàkk ndax itam macha allah waaye ngeen burdu bi macha allah ni ñu koy defee waxtaan bi noonu gaa yi takk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk yonent bi kenn ku ci nekk ci ñoom li nga ci génne sax xeet na ko ndax sa adaka yéene la gaa yi toogoon tamit ñoom ñëpp ak sunu mooy yu baax yi toog fa tabarakallahu toog jëmmal nag jëmmal xale yi ngir bëgg yàlla def barke ci njaboot bi yàlla yàlla sàmm leen moo dem ñi fi toog nag yàlla yàlla fay leen gaa yi yor tamit macha allahu taala sit bii di ëttu ci jàng ñoo fii ëttu taalibe Cheikh jeune taalibe Cheikh ñoo ko fii ci burdu bi fa tabarakallahu def ko direct ci net bi seen mbir yàlla ko yàlla leerale ni ngeen leerale burdu tey bi ba àdduna bi yëpp gis ko yàlla yàlla fay leen te li ñu waroon a wax yëpp sëñ Mansour fa tabarakallahu wax ko ndax lenn rek dafa leen jàpp na li fi def boo dee jàng moo leen képp kenn ci yéen léegi dama am benn question mooy ñenn ñoo sopp yonent bi ku sopp yonent bi yéen dëgg sa loxo xool waaw kay ñii ñooy ñëw gàttu yonent bi ñii yëpp ko sopp te nag yàlla nee woon na yonent bi salaay salaam nee képp ku nekk képp kenn ci